السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. waaw dama bëggoon rek indi quelques éclaircissements par rapport ak n'est-ce pas live bi ma defoon démb. Bon dama wax ni dañu commencé ay live sur n'est-ce pas la vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam, wax raison yi tax ku bëgg xam yow raison yi ma expliqué woon peut-être mën nga xool live bi loolu mooy première partie bi. ma gis ne tey vraiment dañu waxante dëgg, ñun ay sénégalais lañu te vraiment bëgg nañu xeexal suñu réew fu ñu toll, mais sénégalais yi dañoo naqaree diilal trop loolu mooy dëgg daal. nañoo naqaree diilal parce que waaw justement Thierno Diallo beaucoup d'éclaircissements. Bon, c'est la deuxième fois quand même après les kémites là qui avaient mal interprété mes propos. C'est juste pour dire que d'éclaircissement yi pourquoi ma koy laaj yenn saa parce que y a tout le temps des gens mal intentionnés yoo xam ni dañu ñëw bëgg la dañu mel ni dañu am plaisir ci lyncher les gens quoi, xam nga dañ ciy ressentir plaisir ci lu bon quoi, xam nga da ngay wax pomme de terre ñoom déjà bon je sais pas lan mooy le problème, peut-être qu'ils sont bouchés ou bien, mais da ngay wax boo waxee ñoom ñu tànn ci lu leen neex li nga xam ni ñoom kii yu leen ci mën nañ ko utiliser comme arme moom la ñuy tànn après jéem a descendre. Qu'est-ce que j'ai dit hier? képp nag koo xam ne yaa ngi wax ay waxu dof na nga déglu bu baax li ma wax, parce que man encore une fois nekkuma pour neexalaate. man damay def te yàlla tax suñu borom laay gisuma créature ci yenn yi. bu may wax yàlla c'est sûr que daf ñu boole ci àdduna bi pour ñu nekk ensemble en tant que créature, xam nga ñuy diil, mais dafa am niveau yoo xam bu ñu fay waxee mënuñu gis créature quoi, xam nga créateur bi la ñuy gis. Comme nous avons l'habitude de le dire, seul le créateur et tout le reste nekk créature. loolu il faut mu leer. Donc man duma fi nekk di neexalaate ci yenn yi quoi. li ma gis ni dëgg la et tout sama dëgg la, mën na am ma juum, nit kese la xam nga, mais bu ma juumee na mën di démontrer ni fii da ngaa juum nga démontrer ma ko quoi, ne fii dama juum, mais fii nit ku mat amul. Donc qu'est-ce que j'ai dit hier? dama ne le discours de Mame Maodo Malick, le discours de Serigne Touba, le discours ba yonent bi ñoom en tant que nit mais mënul parfait. Pourquoi yàlla di def pour man laa wax de yàlla def du parfait parce que ñun doomu aadama yi ñun ñooy problème bi. du ñun ñoo ñëw ne Jésus doomu yàlla la ah, du ñun ñoo fi ñëw taxaw ne Uzayr doomu aadama yi doo dégg léegi ñu naan diw mooy yàlla biir Sénégal. ñu jël léegi ay yenn sëriñ ñi naan ne ñoom ñooy yàlla. du loolu moo am biir Sénégal léegi. lan moo tax ci alxuraan bi yàlla di dal ci kaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam di dur ak moom ah? Pourquoi yàlla discours am il est dur avec rasulullah ci biir alxuraan bi? Pourquoi naan ko lu tax nga def lii di dur ak moom de manière générale? Gis nañ ko ci alxuraan bi. mais c'est pas rasulullah lay dural, mais ñun lay avertir ne bu leen def comme ni gars yi defoon yonent yi avant rasulullah ngeen topp leen. mais xoolal fu Iblis jaar, Iblis xam nga fan la jaare? mu jaare ci Ali ibn Abi Talib par rapport ak yenn chia yi ñooy di rejeter Omar, di rejeter Aïcha, di rejeter ñëpp ñi nga xam ni vraiment rasulullah daf leen bëggoon. même Aboubacar radiyallahu anhu ñu rejeter ko, ñoom Omar ñoom ñëpp ñu rejeter leen di ba pare jël wax yu ñaaw di ko teg seen kaw der. loolu lan lay wone? ah doomu aadama yi ñoom ñooy problème bi. ay ñoom yaaxu sax ñoom Wade ak ñoom Nasar ñooñ ñi nga xam ñoo njëkkoon seen peuple, ñoom ñi njëkk a jaamu xërëm ñooñ ñu toppoon noonu. ay nit yu baax la ñu woon. fan la Iblis jaare ba ñu commencé naan leen ñoo njëkk a jaamu xërëm avant yonent yàlla Nuux. Iblis noonu la leen naxee
ndax seeni doomaat yi seen sëtaat yi parce que nit yi ñooy problème mais waxuñu dañuy ñëw fustiger diw fustiger kële mais sénégalais dafa am ñoo xam ne dañoo rek bon nañu waxante dëgg dañoo rek bon man sama gëm-gëm mooy man je l'ai toujours dit ñoom Serigne Touba El Hadj Malick ak Maam Maodo ñoom ñëpp dañoo am mérite. Pourquoi? Parce que jamono bi ñu nekkee biir Sénégal bi ñuy nekk lii mooy sama discours et ça a toujours été mon discours bi ñuy nekk Sénégal amul woon kenn ku fa nekk moment bi seen moment ñoom moment bi colonisation di ñëw di dugg biir Sénégal ku mu neex nga wax loo neex nga nekk ibaadu wala nga nekk loo neex nga fustiger parce que am na extrémiste salafiste yoo xam dañ leen di fustiger dañ leen di attaquer man nekkuma ci loolu dama ni ñoom ñëw nañ def li ñu doon def ñu dem seen yoon ku nekk ak sa époque am nañu mérite dans la mesure où moment boobu internet amul pour nga lire benn livre il faut nga dox dem ba ay Mauritanie pour am benn livre pour nga bind benn téere il faut nga bind imprimerie amul il faut nga bind première page deuxième page il faut nga bind lépp ak loxo ñun loolu fekk ñu si donc ñun dafa yomb ñu toog di fustiger man ce que j'ai dit est clair dama ne ñëpp instant bi comme que jaxasoo na gis ngeen ay Zeyda xaw ma lan fël fii ay ñoom ñii naan ñoom ñooy yàlla ñii naan xaw ma lan ñii naan sama sëriñ ak yàlla léegi am na lenn lu simple pour ñu régler problème mooy na ñëpp dellu ci yàlla ak yonentam ci alxuraan ak sunna rasulillah bi man loolu laa gëm na nit ñi dellu ci loolu parce que au moins nit ñi nañ daje foofu au moins affaire bi dina clair quoi mais boo waxee loolu ñu ne la ibaadu nga man damay toog laajal sama gars yi ma doon dilal par rapport ak waa ahlu sunna yi dama toog benn instant ma ni gars yi xam na la faruma fenn ay ñu mel ni ñoom Cheikh Jibril loolu lañ ma daan tooje naan waaye mataa yoo xam nañu faroo fenn loolu nga wax faruma fenn xam nga ndax moo ni faruma fenn damay dem di gis dama gëj Sénégal may gis au début gars yi yenn jalgat yi am na yoo xam ne waxoon naa ko fi gars yi ñëw di dal suñu kaw doon nañ ma fi pistolet ndax loolu discours boobu yàlla mayu ma dëgg tey Aïda Diallo du seen problème tey lan lañ waxoon daaw ak yeneen sëriñ yooyu ñëw fii di déconner instant bi ngeen di gis te tey ngeen toog ngeen naan amuñu benn rapport ak ñun bi ñu njëkkee toog en 2001 fustigé ko mais wax yu ñaaw yi lañ daan dégg ñu dal suñu kaw dem ba ñuy agressé benn instant donc du tey la ñu commencé xeex boobu te que ça recommence encore ça se répète ce que j'ai dit est clair discours Mame Maodo mënul parfait parce que nit la discours Sëñ Touba mënul parfait parce que nit la discours yonent bi moom en tant que nit côté wam humain laa wax de en tant que nit parfait wul discours yàlla rek moo fi parfait parce que bés bu joxee kenn si ñoom discours bu parfait yéen doomu aadama ñun ñoo naan Mame Maodo Malick yàlla la ñun ñoo naan Sëñ Touba yàlla la ñun ñoo naan yonent bi yàlla la man foofu laa waxee donc yàlla moo koy def exprès rasulullah la preuve bu palp yonent bi moo tegu si kaw Mame Maodo ba Sëñ Touba bañ na ko ba xaadimu rasul la tuddee boppam mindaanu yonent bi mindaanam la tuddee boppam mais ñu waxante dëgg yonent boobu noonu bu ñëwee am benn problème bu am saxaaba yi bu ñëwee ci moom lan lañ koy wax ci yàlla ci yow la jóge wala ci yàlla la jóge sa discours bi nga wax nii li nga wax nii léegi nii ci yow la jóge wala ci yàlla la jóge mu ne ci yàlla la jóge saxaaba yi ne kon nag sami'na wa ata'na su dégg nañu obéir amul laajte bu neewee maintenant ci man la jóge par exemple Badar affaire teen bi fi ñu war a placé wu armée bi par exemple ñaata yoon la Omar ñëw Badar affaire prisonniers yi ñu wax ci boobu par exemple exemple bu gën a patam bi ñu taxawee ñu am prisonniers yi Badar qu'est-ce qui s'est passé Rasulullah sallallahu dafa woo saxaaba yi ñëw leen lan la ñu war a def prisonniers yi Aboubacar radiyallahu anhu mu ne prisonniers yi suñuy cousin lañu suñu deret lañu suñuy kii nañu demander rançon après ñu libérer leen am yenn ansaar yu jóg wax même chose Omar ben Khattab radiyallahu anhu lan la wax mu ne nañu andi waa Bani Aadi ñi nga xam ne moom foofu la bokk ma tàggale seen bopp ak seen baat nañu andi ñu jox Ali waa Bani Hashim mu tàggale seen bopp ak seen baat donc moom lan la waxoon dañu war a exécuter prisonniers yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dem mu retiré wu tuuti mu ñëwaat mu ne Moussa mu ne Aboubacar yow da nga mel ni Moussa da nga mel ni Ibrahim ak Jésus Isa ibn Maryam parce que boobu ci Alxuraan bi référé wu Ibrahim bi ñuy kii l'autre lan la wax mu ne Allah nang leen baal mu ñaanal pour ñu baal peuple l'autre malgré seen kii Isa ibn Maryam mu ne yaa Allah boo leen baalee
yow yaay ar-Rahman am nga boo leen puniree tamit yaay ar-Rahman donc ñoom ñaar ñëpp yërmande miséricorde la ñu indi mu ne nag Omar yow da ngaa mel ni Moussa ak Noo yonent yàlla Noo ñoom ñëpp alayhi salaam lan la wax mu ne yaa Allah fexeel ba kenn si ñoom dootul tuubati kii bi na dal seen kaw punition bi na dal seen kaw mu ne Moussa dafa ne yaa Allah na nga dëgëral seen xol qaswatul qalb na nga dëgëral seen xol ba punition ba ñu gis punition bi ba ñu am ci yaqin gis punition bi dal seen kaw après mu exécuté mu ne li Aboubacar wax loolu la ñuy def ci suba si la suratul Anfal aaya yan aaya ñoo wàcc aaya yàlla di dal si kaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko budul woon li ñu leen wax yéen waa Badar budul woon loolu mooy contexte aaya yooyu bu ñu leen waxul woon ni yéen waa Badar que texe ngeen et tout kon punition bi day dal seen kaw yaa rasulullah yow ak sahaaba yi dafay dal seen kaw parce que mayuñu dem leen xooli aaya bi moom suratul Anfal mayuñu pour yonent premier guerre am premier kiyam bataille mu am ay prisonniers ses premiers prisonniers muy def ay prisonniers de guerre li Umar wax moo waroon am kan moo wax dëgg du Umar li mu wax moo am dëgg kon donc est-ce que discours rasulullah foofu c'était parfait c'était pas parfait alxuraan moo ko leeral ñaata yoon la Umar la rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax Umar ñëw kii beneen affaire wax leneen alxuraan ànd ak Umar mais nag bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wax am na fu muy waxee par exemple par rapport ak wax yi beeg yooyu ak yenn xadis yeeg yooyu lan la mais wama yuntiqu anil hawa la in huwa illa wahyun yuha n'est-ce pas donc foofu buy wax du suul l'effet du ay kii moo koy wax loo du ay kii ñoo koy wax loo du passion lay waxee donc kooku bu discours am parfait wul moom en tant que mbindeef nan la discours di Sëñ Tuubaa di parfait wala El Hadj Malick l'islam du religion kii yàlla rek moo fi nekk d'abord yàlla almutakabir l'orgueilleux la yàlla dafa fiir l'orgueilleux il faut mu leer si bopp nit yi benn instant bu ñuy défendre yéen nii dafa mel sax dañu jël ñooñu di leen teg ci te ñooñu mësuñu def dara pour ñu teg leen ci kii yàlla au côté ay jaamu yàlla lañu yu def ay effort yoo xam ne ñun defuñu ko ñun dañu toog fii suñu gàll yi di jéem a défendre qu'est-ce qu'on a fait ñun lan la ñu def pour eggali ñooñu seen combat cette colonisation là bi nga xam ne moo exilé woon Sëñ Tuubaa ñoo ngi fi ba tey ñun lan lañ def pour mu deñ lan lañ def pour changement de par affaire yëpp changer qu'est-ce qu'on a fait à part toog di wax qu'est-ce qu'on a fait absolument rien bu ñu waxee nag gars yi ku nekk di la jaay moo la gën a bëgg Sëñ Tuubaa moo la gën a bëgg El Hadj Malick moo la gën a bëgg ay kii yi te beneen bi encore xoolal am na gars yu ma woo quoi dañuy ñëw ne ci bi seen wax ñaari mbir yu doy waar quoi benn gars parce que yow rappeur nga woon mais amoo droit wax si diine quoi mais c'est grave c'est des xoolal sénégalais jikko bu bon boobu war nañ ko bàyyi benn waay mënoon na nekk sàcc mais mu réformé wu nekk ki gën ci adduna bi waxuma nag rappeur boobu li mu def Sénégal yéen a ngeen ko def da ngeen ko def rappeur yooyu li ñu changé ci ay mentalité biir Sénégal da ngeen a def lu ci toll nii rappeur yooyu tax ñu bëri intéressé wu ci diine bi ñun dañoo mës a rap ñun te waxuñu waxi diine sans commentaire bu ñu toogee ba tey ay imam ñu ñuy invité ay Touba di ñu invité ay Tivaouane jamono yooyu noonu di ñu invité fu nekk ay sëriñ ñu mag di ñu invité di ñëw di wax ak respecté ñu yéen taalibe yi bëgg ñu andil ay problème mais pour lan respecté leen rappeurs yooyu noonu c'était pas des rappeurs qui faisaient de l'art pour l'art non nous faisions pas de l'art pour l'art parce que rappeurs yooyu tey ñu bëri ñoo ngi naan du ñu déglu musique comprendre nga bi ñu jàppee ñu taal jumaa ibaadu yi bi ñu ko taalee ñaari tali parce que imam bi nee na sëriñ du yóbbu ba nit àjjana Baay Faal yi mer ñëw taal jumaa ji ñaari tali la amee en 2001 en 2000 je pense ou 2001 côté koor la woon ñu taal jumaa ji kenn waxu ci dañoo fexe sax affaire bi kiiwul kan moo taxaw wax jour boobu kan moo wax ñun rappeurs yi ñoo wax moo tax ibaadu yi est-ce que daaw ñu jóge fu nekk di ñëw di ñu seet si est-ce que daaw ñu jóge ñu xam ngeen bu baax li ma leen di wax da ngeen daan ñëw di ñu seet si di ñu remercier vraiment di ñu remercier kontaan ci ñun ok parce que defuñu woon de l'art pour l'art quoi bu leen neexee nag ngeen yàpp bu ñu waxee rek amuleen argument la ngeen di wax rappeurs yi mais c'est pas n'importe quel rappeur quoi c'est des rappeurs yoo xam ne au moins ñoo ngi woon ci mbedd bi changer mentalité ci mbedd bi te rappeurs yooyu rab bi moo tax benn instant ñu xalaat gëstu ci seen diine rab bi moo leen liit ci loolu donc ngeen respecté nit yi
ngay respecter les gens parce que ngay xool rapport peut-être am na xam-xam boo xam yow amoo ko bu toogee ba benn instant ci adunaam balaa muy génn aduna mu bëgg fi bàyyi au moins benn live boo xam ne waxu yàlla ak yonent bi la yow loo bàyyi rapport bi moo ngi lay damee le pion de parce que moom au moins bàyyi na fi dara yow bu deewee après affaire saytaane yi ñu daan def rek bu deewee ñu jóge fa naan waaye ndeysaan pourtant ku baax la woon de fii waxu yonent bi parce que nit ki kiiwul ay Cheikh Mouhidine Diallo fii la nit ñi di rey seen bopp Mouhidine Diallo il était là kan moo ko faale suñu loolu esprit sénégalais la il faut ñu changer cet esprit là dafa rafetul ñun ni ñu mel man Sénégal dama am ay problème ak wax ak sénégalais yi benn instant bu du woon wallahi waxte yàlla tax wallahi arrêté naa bu yàgg pourquoi parce que bu ma waxee ni damay ñëw ma xool daf ma dal quoi ay groupe WhatsApp boo waxee dëgg quoi nga taxaw wax ci dëgg bi quoi il faut am groupe bu la ci mere quoi tey ji moo waxee ñoom sëñ Touba dañoo am mérite mais yenn ibaadu yi mere la quoi xam nga dañ lay mere parce que pour ñoom waroo tudd sëñ Touba quoi waroo tudd El Hadj Malick comprendre nga jóge fële encore nga ñëw par exemple nga wax benn affaire bu nice par exemple ne attention Makka c'est vrai que ñoom docteur Ahmed Lo dañoo connecté wu ci Makka mais am na fa ulema yu baax gouvernement bi moo nga fa ñoom Salman waree fa mais tamit dafa mel ni rek nga ni Sénégal ah ngay juger sénégalais yëpp nga basé wu ci Macky Sall pour juger diine sénégalais yi xam nga dafay nekk un problème mais boo ko defee automatiquement gars yi ne waaye yow ibaadu nga da nga fi nekk pour kii di tarixa rek nga bañ ah boo waxee par exemple benn instant Mame Maodo Malick ah dafa liggéey bu rëy par rapport ak ay jumaa yu mu samp biir Gabon par exemple nga wax ko waaye murid bi comme que sëñ Touba lañu exilé woon Gabon automatiquement mu mer parce que pour moom Gabon kii symboliser Gabon c'est sëñ Touba du jéem a xool kii lan mais day mer quoi xam nga wax benn même chose tamit ci benn kii par rapport ak sëñ Touba mais murid bi mer quoi xam nga wax Baye Niass benn kii par rapport intégration africaine rôle bi mu ci joué ah moom mooy tax par exemple kii respecté da ngay ñëw peut-être yéen dund leen ko mais ñun fii États-Unis nañ koy dund da ngay ñëw dajeeg benn Nigérien mu respecté la xam na ndax Baye Niass ak kan ay kii Cissé te mu décédé te mu génn àdduna waay kii waaye damay plané c'est imam Cissé xam ngeen imam bi xam nga kii ñoom Cheikh Mahi dama fàtt turam anyway yàlla na ko yàlla yërëm donc moom par rapport ak job bi mu def fii par rapport ak black yi américains yi mooy ñooñu li taxoon boobu xale boobu ñu rayoon par exemple ñoom ñuy dem ba Kaolack di jàngi alxuraan ah di wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah imam Assane Cissé merci Baxaw imam Assane laa bëggoon wax ah yal na ko yàlla yërëm moom par exemple liggéey bu rëy la liggéey fi par au moins ñooñu ci ghetto yi lañ fi nekkoon ah muy fexe ñooñu wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah ah au moins job na liggéey bu colossal nga toog Sénégal sa ruq gaan nga bëgg juger ñeneen ñi mais dafay nekk un problème léegi boo waxee léegi nga Baye Niass bi kële ñëw mer léegi différence ba pare am par exemple benn instant gars yi ñoo ngi fa woon dama lay wax rek problème bu gars yi ñoo ngi fa woon di wajifa benn instant wajifa fenn fii ci benn dëkk fii États-Unis on me l'a dit de source sûre waa Niassène yi ak waa Tivaouane yi ñu daje ñu defandoo wajifa ah bi biir wajifa bi xam nga la moo boole gars yi créé guerre seen biir mais eeru Kaolack ak eeru Tivaouane quoi ñu ne non eeru Tivaouane la ñu dawal ñu ne non eeru Kaolack ba affaire bi nekk guerre quoi mais ñooñu kat moo leen mën satisfaire kan moo mën a donc Sénégal lenn mooy am da ngay wax li ngay wax nga avancer quoi keroog parewuma ak kémit yi parewuma sax ak ñoom bële kémit yi di attaquer l'islam kémit yaa ngi fi attaquer l'islam ana ñan ñi ci yéen ñan ñoo jóg taxaw xeex ak ñoom ah sànq ñoo ngi def seen benn page am na si boo yoo xam ñoo ngi ñëw di ma manquer respect di jéem a dof foofu ah mais lu mu dee rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ñu attaqué mais ñoom du ñu xool loolu de te li ma si gën a métti encore mooy bana pourquoi man ma ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam ah discours am moom en tant qu'être humain quoi yàlla mooy def discours am du parfait discours Mame Maodo Malick comme discours ñoom El Hadj Malick du parfait quoi parce que ay nit lañu yoo xam ne bu parfait ñun dañ leen di jël naan leen ñoom yàlla lañu. parce que ñun dañoo ëppal quoi bu ñu faawee noonu xam nga te loolu yàgg na am gis ngeen xam nga yàlla donc mooy def exprès di wane ni chaque fois ñoom ñëpp motuñu moom yàlla rek moo mat xam nga léegi pourquoi bu ma limee ma boole ci yonent bi mais gars yi bu ñuy kaas dañu ñëw ne non mais nee na Mame Maodo mi ngay attaqué wala Sëñ Touba mi ngay attaqué discours pourquoi duñu wax yonent bi quoi mais dama ci boole yonent bi donc vous voyez comment les gens sont malades ñoom Mame Maodo mais yonent bi
ñoom xaadimu rasulillah mais faale wuñ sax yonent bi quoi kan lañ faale seen sëriñ lañu faale mais loolu c'est un problème au Sénégal qu'il faut absolument régler fanatisme bi xam nga fanatisme bi dañ ko war a régler dañoo war a régler fanatisme bi Sénégal kenn moo man damay ñëw ibaadu yi instant yi am na si ñu bëri ñu ma mere parce que dama leen di wax dëgg par rapport ak ni ñuy jàppee tarixa yi wallahi ñu bëri instant bi seen ennemi la ah mais léegi ñu ñëw yenn tijaan yi dañ lay mere parce que nee nga discours parfait wul yenn murid yi mere la yenn ki après at the end of the day xam nga la ma mun leen ma arrêté parce que yàlla moo tax may def vous pouvez rien faire du ma bàyyeeti comme du ma demee woon yoon bale ñëw des gens parce que Iblis toujours noonu lay opérer noonu lay defee day def ba nga kii Iblis am victoire non du ma ko nangu na ñëpp saaga na ñëpp déconné je m'en fous wallahi ah dinaa def li ma war a def billahi li ma xalaat ni naa ko def dinaa ko def pour xam nga lan la parce que xam naa leen sénégalais yi bés bu ma deewee di ngeen ñëwaat naan pourtant foofu nag ngeen di jël le temps di vérifier ndax li mu doon wax dëgg la wala du dëgg dina am peut-être benn génération suba boo xam ni gëmoon na rab bi wala kii daf ma faawoon ci rab wala dara mu intéressé wu ci li ma doon wax ne nit ki comme ni ko kii di expliquer rek yonent Yàlla Ibrahim wala Maslow pyramide de Maslow bi ah comprendre nga ni ko yàlla waxee rek mooy besoin spirituel yi mooy à un certain âge il faut nga dem ci besoin spirituel yi xam nga il faut nga commencé suñu âge instant bi mënatuñu nekk di xalaat comme temps booy bi ñuy rab ak yooyu mais ay mag lañu léegi il faut ñu dem ci yenn besoins yi ci kii léegi nag benn ignorant bu ci kii tamit sa affaire la ignorant bu ci xam la moom a gën a métti beneen bi mooy yow da ngay ñëw nga ne ma demande d'ami quoi yow yaa ma ko envoyé man xaw ma sax ndax yow existé nga xam nga xaw ma existé nga quoi léegi yow nga ñëw envoyé ma demande ma accepté sa demande léegi yow mais je t'intéresse après nga taxaw bëgg ma saaga par exemple wala bëgg ma manquer respect parce que dama sori waaye xeexkat la tamit dañu waxante dëgg am na yoo xam disrespect bi danga may rey wala ma rey la loolu du ma ko nëbb dëgg laay wax mais da lay metti à distance yéen yi di jouer au petit con là excusez le terme fii ci internet parce que dafa yomb nga toog sa ginnaaw clavier di disrespect dafa yomb bu nekkee ni yow je t'intéresse pas mais qu'est-ce que tu fais chez moi quoi man j'ai jamais xaw ma sax tu existes mais parce que tu veux te faire remarquer moo tax duñ la may loolu dañ lay bloquer nga avancer te comme que ni nga koy waxee ñun xaaruñu sànq maa ngi teg benn kii par rapport ak am na lu ma teg par rapport ak maam Maodo maam Abdou Aziz Dabakh te ñëpp di wax ñëpp ñii di wax naan maam Maodo Malick naa nga di jaay ëppale mais lu mu deedee bon peut-être yonent bëgg ko comme li ma lu mu deedee dañu waxante dëgg man au moins Makhtar Sy laa tudd maam Maodo boobu ngeen di wax man maa leen ko gën a jege yéen ñooñu di wax parce que ñoo bokk benn maam Ousmane Sy Chamsidine Aïdara di suñu maam ñun ñëpp donc bu ñu doon xool yéen ni ngeen di xoolee seen émotion yooyu mais man maa leen gën a jege du dëgg ah bu nekk affaire u deret ak ay affaire u kii mais chaque fois ñun suñu maam yi bi ñuy taxaw di xeex pour Sénégal ah bi ñuy xeexal Sénégal peut-être seen maam yi ñooy ceddo yooyu nga xam ni ñoo doon sonal ñoom maam Maodo Malick parce que ba tey da ngay gis ni Sénégal ceddo bi ignorance esprit ceddo bi dafa am ñoo xam ne dafa des ci ñoom ba léegi it's a big problem loolu problème la donc moo ngi noonu il faut que sénégalais yi ñu yeewu il faut ñu nekk nit ñu bàyyi fanatisme nañu bàyyi fanatisme xam nga benn affaire kii moo ngi naan je respecte et je t'écoute ok Tafa Ndour ok li ma bëgg a expliquer rek mooy Sénégal boo fa bëggee wax dëgg nga teg ci digg bi sa dëgg yow je suis pas parfait nag mooy sa dëgg boo xam ne da nga bëgg Sénégal avancer parce que suñu objectif yëpp mooy na Sénégal avancer mais ñi nga xam ne du ñu avancer dara sànq justement pour revenir ci kii dama ko fàtte woon mooy dama teg benn kii maam Abdou Aziz Dabakh YouTube quoi ma gis ne moom discours am parce que man dama diil ak maam Abdou Aziz Dabakh dama ne kii ak moom quoi mooy bi ñuy grève xam nga mu woo ñu Tiwaawan bi mu ñu woowee mais ma gis maa ngi naan gars yi jour boobu noonu maa ngi naan mais gars yi ñu waxante dëgg quoi mais pas bi c'est pas parce qu'il a le plus beau nez quoi
mais ou bien les plus beaux yeux au monde wala moo gën a rafet gémmiñ ci dëkk mais dafa rafet quoi paa bi dafa leer quoi loolu la what's going on xam nga temps on était élevé tout mais bon dañoo bëggoon xaalis tamit parce que bu ñu ñëwaan moom enveloppe yi moom du compter quoi day jël enveloppe rek ba dañ daan décorer naan ay ëmbaloog paa bi booy ëmbaloog yi la ñuy jox xam nga tu vois noonu la ñu doon waxee pour ay déco tellement dafa daan ñëw rek jox ñu quoi ñun en tant qu'élève ñu ma topp respect boobu di ko topp am ci moom respect parce que man dañoo fekke jamonoom quoi moom ak ñeneen dañoo fekk seen jamono ma gis sànq YouTube mu wax benn discours mu wax quoi mu wax ba pare après ma gis j'aime yi dekk 2000 ma gis 367 dislike 367 nit yoo xam ni nii la ñuy def ànduñu ak discours am ma ne mais attends ko what about Omar Sarr Zigzag what about Makhtar what about you know what I'm saying mënoo satisfaire nit yi c'est pas possible il y aura toujours des brebis galeuses yoo xam ne ils sont ténébreux tant que yaa ngi débité loo xam ne lumière la mais ça va les déranger parce que ñoom ils sont ténébreux loolu mooy le problème loolu mooy le grand problème yàlla créé wul safara pour dara daf ko créé moom la njëkk a créé daf ko créé il faut am ñu fa dugg ne dina ko remplir ay nit ak ay xeer nit ñi jéem a ànd ak lumière comme ça du ñu dugg safara loolu mooy objectif bi lu tax ma ni damay wax ci affaire siira bi j'ai été clair ma ni sama objectif mooy dafa bëri ay dóorkat léegi yoo xam ni dañu utiliser histoire yonent bi pour se remplir les poches mais kan moo leen di arrêté kenn arrêté wu leen parce que lan mooy conséquences yi mooy mais fanatisme bu doy waar lay créé ci réew mi fanatisme lay créé ci réew mi te loolu moo nekk di am gis leen Zeyda Zaman kañ la sénégalais jigéen ñeme taxaw biir sénégalu Mame Maodo Malick Sëñ Touba ñoom Baye Niass ñoom Omar Fouti ñoom ñëpp wali yëpp ah Sénégal seen Sénégal nit taxaw fa ne man yonent la waxuma loolu jamono bi ñoom Seydou Nour Tall di dund fii kan moo ko ñeme woon def ah kan mais léegi dañoo toog suñu jamono nit taxaw ne man maa dem Màkka muy taw nangam ñu wane ko si télé yi di ko kii mu am ay taalibe teg nit di julli ñu koy upp loolu moo am Sénégalu tey bi donc ñun est-ce que amuñu assez de pain sur la planche pour que xam nga ñu gérer ji yeneen kii que gérer ay résidus mais chaque fois rek les gens peut-être que c'est ta tête qui ne leur plaise pas du tout wala y a un autre problème quoi ah mais parce que man je comprends pas parfois ah te tamit bu nekkee da ngaa weddi nit ki dafa argumenté dafa wax ne lii la mais boo koy weddi dafa yomb nga taxaw fële ne waa ji waay nangam la nga wax ju ñaaw dafa yomb ah mais est-ce que yow gënul nga jël nga woo ko wala nga woo ko ci débat ngeen argumenté ku nekk argument est-ce que du loolu may avancer le débat bi ah est-ce que du loolu may avancer le débat bi mais bu fekkee toog fa rek di sànni xeer la noonu la ñuy avancer ci débat bi ah tey jii Mame Maodo leer na dafa def ay effort te dañu respecter effort yi nit da ngay nekk nit quoi te comme ni ma ko expliqué sànq par rapport ak seen jamono def nañu seeni effort defal nañ ko seen bopp yàlla na leen yàlla fay li ñu seen effort ñoom ñëpp ku ci nekk nag ci ñun yàlla daf la jox xel ok yàlla dafa créer doomu aadama mu jox ko xel mu xam ne xel bi nit mën na dof wala whatever du matul mën na kii bi c'est pas stable moom moo ko defee noonu mu ñëw lan day fàtte mu yónnee ko yonent boobu du dund bu éternel dundam dafa am fu muy yem mu boole ko lan mu jox ko livre boobu nag moom mën na fi nekk ba foofu parce que Jésus wax na ko disciples yi mu ne Paracletos buy ñëw dina ñëw ak loo xam ni di livre dina nekk ak yéen ba bay àdduna di tukki te nee nañu on l'a démontré dégg naa ay benn borom xam-xam mu joxe ci exemple bu nice mu ne tey jii nañ jël bible bi Torah bi livre saint yëpp ñu jël leen sànni leen ci géej ñu laq leen ñoom ñëpp ñu sànni ci géej ñu jël ak alxuraan bi mu ne une minute laa la may c'était un excellent un exemple patent quoi pour illustrer affaire bi mu ne une minute laa leen may ngeen jël alxuraan bi teguwaat parce que bii paa yàlla ci dënn yi la ko denc n'est-ce pas du loolu la Jésus waxoon mooy lii nekk ak yéen léegi nag pour comment ça se fait que maintenant ñun mënuñu comprendre loolu par exemple mënuñu comprendre ce Coran là moo war a nekk suñu premier guide comment ça se fait mais faale wuñu Coran boobu ba pare ñu bëgg ñëw bëgg tirailler wu ci ay affaire u siira te man j'ai été clair
dama ni encore ma leeral ko dama ni siira ki njëkk a bind siira Ibn Ishaq la tudd keneen képp ko bind ci moom nga rootee quelque part wala nga tëdd guddi yàlla wan la affaire yi te loolu moom du sama domaine loolu du sama domaine parce que loolu yow ak sa borom la man li wër te wóor mooy siira bi du révélation du wax ok ay mbir la yonent bi fi mu jaar di topp ay tànkam fi mu jaar Ibn Ishaq moom moo nekk 86 ans après hijra moom moo fekke sëtu sahaaba yi ak doomu sahaaba yi taabiin yi mu laaj leen sa papa diw sa kii de mu bind moo njëkk a bind sira mais en même temps ñoom Urwa ñoom Aban li ñu bindoon mooy doomu Zubayr bi ak doomu Ousmane bin Affan radiyallahu anhu ñooñu bindoon nañu mu absorbé loolu boole ko ci livre am ñoom maam Maodo ki may wax démb sax am na ku ne démb Sëñ Tuubaa ci écrivain mi gis na ci tur yooyu noonu gis na ci tur Ibn Ishaq ak Ibn Hisham am na ku ma ko wax démb ci écrit Sëñ Tuubaa yi donc ñoom Sénégal la ñu nekk Sénégal la ñu nekk ñun il faut ñu réfléchir ñu comprendre bu ñu nekkee ñoom Sénégal mais dañuy ñëw fii am na ay naar yu daan ñëw di indi ay livre ñooñu ñoo daa indi ba benn instant tubaab bi ne benn livre islam du fi duggati naar yi dañu mujjee ñëw këru affaire parce que ay businessman la ñu woon tamit dañu commerçant dañu këru affaire bu ñu këeroo ñu traversé frontière après ñëw kii ko mu jaaree ay Mauritanie moo tax ñoom ñëpp presque ñëpp a jaar Mauritanie pour jàngi affaire yi jógewul ci asamaan bi rek wàcc ci ñoom de non dañoo dem jàngi def ay effort ñu jàng après yàlla may leen lim leen di may il faut que loolu leer léegi ñoom dañu jël selon kii Ibn Ishaq ci boppam Ibn Ishaq dafay ñëw mu ne diw de nettali na ma lii mu jëlee ko ci diw mooy isnaad boobu au moins moom moo def siira bu am isnaad mu ne gis na papaam Abdullah ibn Mas'ud def na lii wala Abdullah ibn Mas'ud doomam expliqué wala moom ci boppam whatever mu ne diw wax na ma lii diw wax la après mu ne yàlla de moo xam am na yoo xam noonu la koy conclure xadis yi ñaata xadis la ñu gis ci ay xadis laa wax ñu gis ko te gis ngeen ko yéen ñëpp al isra wal miraj par exemple mais parfois on a l'impression que dafay am ay contradiction te pourtant sahaaba yi ñooy nettali sahaaba yi ñooy wax kii day wax lii mais kooku à l'air de contredire que peut-être bi ñuy rasulullah di nettali mais kii mën na comprendre nii kii comprendre ne mais c'est pas parce que kii mais ñun suñu job moo war a nekk ak borom xam-xam defe naa loolu lañ def comme job mooy mufassirin ñoom liggéey boobu lañ def mooy lan ñoom seen jamono bien sûr ak ñun suñu jamono ñi fi nekk ay borom xam-xam lu ñu job mooy ñu xool lan moo ci ñu def parce que ñun léegi mën nañ toog nga am collection Bukhari bi yëpp nga am collection Muslim bi yëpp ñun ñu xool ok contradiction lan moo ko indi woon parce que borom xam-xam mu fas def nañ job boobu mais ñun war nañ ko mën def par exemple parce que ñoom ñëpp ay nit la ñu woon mais ñun ñu continuer liggéey bi tey jii kan moo gën a ëppale li mu nettali ci ay xadis tey du Abu Hurayra mooy numéro 1 ci liste bi Abu Hurayra ak imam Bukhari kan moo ëppale xadis dama leen laaj Abu Hurayra ak imam Abu Hurayra mooy premier radiyallahu anhu mooy premier ci liste ñiy nettali xadis mooy premier ci liste bi moom moo nekk ak rasulullah moo ëppale xadis yi mu explique yi mu nettali xam nga comprendre nga c'est vrai yow Sané c'est clair maa lay nuyu mon frère beaucoup plus violent sax parce que genre discours yi moom toujours da lay indil problème mais Abu Hurayra ak imam Bukhari ak imam Muslim kan moo ëpp imam Ahmad ak rahimullah ñoom ñëpp kan moo ëppale xadis yi mais imam Bukhari moo ëppale Abu Hurayra ay xadis pourquoi parce que Abu Hurayra dafa boole xadisu Aïcha boole xadisu Omar ibn al-As boole xadisu Abu Ubayda boole xadisu Abdurrahman ibn Awf boole xadisu saxaaba yu bëri mu boole seen ak ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñooñu la boole ñeneen ñi kii ñu xool lan moo ci authentique ay xam nga ba ci Cheikh al Albani def na bind na fi ay livres yoo xam ne day am na yoo xam ne dafa authentique moom mu démontrer ni authentique wul donc parce que la ñoom dañu continuer liggéey bi adduna bi jeexul génération bu ñëw pourquoi Frantz Fanon moom bu waxee ngeen nangu ngeen ni woy génération bu nekk da nga am mission nga remplir ko wala nga trahir ko ñëpp naan woy comme le disait Frantz Fanon mais pourquoi pas ñun par exemple
ñu continuer cette mission là te ñooñu borom xam-xam yi nekk Sénégal ñi ne borom xam ñoo war a commencer liggéey bi ñoom bu ñu demee ba ñun ñu ñeme di wax mais c'est parce que y a un vide nañu waxante dëgg la nation a horreur du vide ñoom bu ñu defoon seen job ñun duñu ñëw sa xalaat wax waaye nañu waxante dëgg ba nekk fii di argumenter parce que y a un vide xam nga vide bi nag lan moo ko indi division moo indi vide bi murit bi fële tijaan bi fële laayeen bi fële ahlu sunna bi fële ku nekk da nga foog comme li yàlla wax suura ar-Rum ku nekk jàpp ne yow li nga nekk moo gën li sa morom nekk loolu mooy le problème Sénégal parce que nanguwuñu toog autour d'une table moo tax ma ni ñi nga xam ne au moins ils sont équilibrés ci murit yi ci mouridisme nañu ànd ak ñi équilibré ci tijaan parce que am na ñu équilibré y a beaucoup d'extrémistes beaucoup d'ignorants mais am na ñoo xam ne wallahi ils sont équilibrés foo dem nag ci tariti Ñaseen nga dem ñu mel ni sama grand ñoom Aluseynu Ba Ñaseen ils sont équilibrés ñooñu mën nga bu One Africa bien sûr mën nga ko mooy ñu mel noonu ak ñeneen ñu ma xam peut-être ahlu sunna ñu mel ni sama maître ñoom Diouf Mamor Mbacké am comprendre nga ak ñeneen ñu ma xam ne xam naa leen ñuy ay murit am ay ñu mel ni ñoom Ndiassé par exemple maa koy nuyu ñooñu ay murit lañu tu vois mais war nañu mën a liggéeyandoo nan la ñuy liggéeyandoowee mooy ñoom dañu war a toog ak ñi nga xam ni université Sorbonne la ñu génnee ak ñi nga parce que colonisation moo ko def exprès séparer créer un pax bu rëy entre ñi jokkee génnee école française ak ñi génnee école islamique séparer ñaari ñi nga xam nag ci diine la ñu yëngu ñu ñàkkal leen fayda bala ñu laa may fayda rek nga nekk sëtu Sëñ Tuubaa wala nga nekk sëtu El Hadj Malick wala sëtu Baye ñu soog la kii fayda parce que da nga am mbooloo boo xam ne sa maam moo ko liggéeyoon loolu piège yu colonisation bi la piège yu colonisation bi la mais am ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu mais malheureusement Jaxate lañ sant wala Jóob lañ sa wala Njaay et tout ñooñu noonu il faut que ñu génn ñu ànd ak ñeneen ñi nga xam ni ci kër famille religieuse yi lañ bokk te nekk ñu équilibré am na ñu ma ci xam peut-être sax am naa ci goro ci famille Sëñ Tuubaa bi peut-être am naa ci goro du ma en public laay waxee pour wax ñenn ñi rek bu leen dof comprendre nga pour wax leen bu leen dof quoi da ngeen di ngaang foofu di rëy lam yi peut-être que bu ñu waxee côté kii fi ngeen di kii peut-être ñun whatever bugguma dugg ci ay détails ok donc lan mooy l'histoire mooy ñi ñooñu booloo ak ñi nga xam ne ñoo ngi génne ci école française parce que tamit français bi école française bi wallahi ñi bëgg ko ñu bañ ko am na lu bëri loo fay jàng par rapport ak lii ubbi xelu nit yàlla moo wàcce xam-xam bi ci tubaab boobu bien que nag wàccoon na ci ñun bu njëkk ba mais yàlla dafa wàcce ay xam-xam ci tubaab bi bu yoo xam ne wallahi amal nañu njëriñ cette école française là amal nañu njëriñ l'essentiel mooy ñu rejeter lépp li nga xam ne dafay porter programme surmoi occidental bi nga xam ne daf ñuy agressé bi nga xam ni dafa ñëw pour formater ñu rejeter loolu mais moom en tant que par exemple dañu waxan dëgg xam ñun nee nañ l'Africain il vit en symbiose avec la nature l'Africain ñun loolu la ñun ñooy nature bi xam nga loolu nature bi nangam mais nature boobu ñan la mais ñun la garab yi affaire yooyu nature bi quoi xam ngeen mais nature boobu c'est composé nañ jël faune bi nañ jël flore bi par exemple flore bi mais flore bi mais ñu jël benn garab bi lan la am composants yi mais ay cellules végétales boobu mais dafa am lu ko composé quoi dafa am ay yenn composants ay noyaux xam nga ay kii yu nekk ci biir cellule animale bi tam bi nekk ci kii bi mais ñun sa olof nu ñuy waxee sels minéraux par exemple sels minéraux photosynthèse nu ñu koy waxee ci olof xam nga nu ñuy différencier la faune et la xam nga ay faune bu homogène ak bu hétérogène ak yooyu nan lañ koy kiiyee xam nga peut-être ñun amoon nañu ne appellation ji Afrique bu njëkk ba mais instant bii laa ñun nan lañ koy tuddee nan mais ñun pour ñu mën a dépasser loolu il faut déjà ñu yóbbu suñu xel ci benn réalité mooy lan tubaab bi moomul xam-xam bi tubaab bi moomul la langue française moomu ko yàlla moo ne maa leen may langue loolu yàlla moo ko wax donc tant que ñoo ngi jàpp ne di séparer suñu bopp ci xam-xam bi jóge ci tubaab bi fépp fu xam-xam wàcc nit ki am nga droit dem jëli ko parce que kooku moomu ko yàlla nag mooy xool parce que nous parlons de découverte scientifique wala technologique on parle de découverte que ça signifie que les choses sont là couvertes mais dafa am ku ko découvrir maanaam ku dindi mbalaan bi ko muur yàlla nag mooy tànn ki dindi mbalaan bi yàlla moo koy tànn te pour man xamul tax yàlla tànn ñu ñun comme j'ai l'habitude de le dire bu nekkoon par exemple benn érudit mouride
moom moo découvrir le binaire mooy la plus petite unité informatique cette plus petite unité appelée le binaire mooy 1 1 0 0 yooyu ah. da ngay gis ñun sénégalais ak suñu mentalité mais gars bi danaan boo nekkul murit mais doo am internet sa kër quoi. bu nekkoon El Hadj Malick Mame Maodo moo découvrir par exemple beneen affaire boo xam ni nit ñi par exemple électrocinétique lépp luñ ci am comme xam-xam courant électrique dana non boo nekkul tijaan mais doo ko am quoi murit bi du ko am quoi mais tijaan bi mooy am ba pare murit boo soog a am quoi. loolu mooy suñu mentalité boo defee loolu pour ñeneen après nga pare génn ci affaire confrérie nga ñëw affaire religion Haalpulaar bi daan koreeji wam totu koreeji fos totu koreeji ah moom koreeji moo ko lay njëkk a gis ay mboqam ah mineen fuutankoobe olof bi tamit naan waaw tukulóor yi de gars sama tukulóor bi sama njaago bi moom affaire bu réductif xam nga li ma la wax réducteur plutôt n'est-ce pas bien que ay foo la noonu mais gars yi neexu leen tu vois je veux dire xam nga donc ku nekk da ngay xalaat da ngay gis temps yi affaire Ousmane Sonko gis ngeen par rapport ak sud bi par exemple benn instant day xaw a yàq sax dañu xaw a yàqal sax Ousmane Sonko dañu ñëw sax affaire sud parce que ñun ñoo koy approprié parce que il est célèbre maintenant ah nga ñëw lu nekk ku nekk da nga koy approprié te yow ñi nga bokkal nga ciy xalaat ba pare avant ngay jox je dis pas que c'est une mauvaise chose nag na leer yéen a fi dàq interprète lu nit wax ngeen interprète fa yàqu mais léegi day leer xam nga donc loolu mooy suñu problème léegi nag tubaab bi moom ah tey jii dañoo taxaw ñu ne ñun de tabax nañu suñu jumaa bu tudd Masaalikul Jinaan ñun sénégalais yi am nañ jumaa bu tudd Masaalikul Jinaan moo ngi fii nii ñëpp ñëw ñu inauguré ko ñu kontaan ci lool mais Masaalikul Jinaan waay Masaalikul Jinaan ak lamp ya waay kii bi mais lamp yi xam nga lan moo ko kii intensité courant bi ciy daw xam nga nan la sant lamp yooyu ampère la sant ampère tubaab la xoolal résistance bi résistance kii bi résistance yi daw ci circuit bi xam na lañ tudd na lañ sant ohm lañ sant du santul Njaay de tuddul Moodu ñing wala dara non ohm la ohm ok ñu ñëw nga continuer par exemple tension yi ay volt la sant lépp loo ciy composant li tax mu rafet lampe yooyu rafet mais ay turu tubaab ñoo fa nekk du suñuy tur ñun quoi mais tubaab yi coloniser nañu mais séddoo nañ ko ak ñun ba mu egg si ñun parce que ñoom seen vision leneen la mooy économiquement nañ taxaw rek ñoom nañ ko ne di taxaw xam nga donc tubaab bi benn instant mais dafa seen savant yi waxuma nag Almala waxuma ñoom Sarkozy waxuma le leadership tubaab moi je parle de seen savant yooyu nga xam ñoom science rek moo leen kii ñoom dañu ubbeeku seen xol l'humanité dans sa globalité mën ci bénéficier wu mais ñun ñaata biir Afrique ay pas yu mënoon tabax yu mënoon faj ay loxo bu damm ñu faj ko à distance ñoo deew ak seen xam-xam seen doom yi sax joxuñu leen ko même seen doom yi ñu jur joxuñu leen dañoo deenu ak seen xam-xam ñaata ñoo mënoon faj coronavirus dee nañu ak seen xam-xam mais l'humanité profité wu ci ngeen defa ne yàlla buy joxaat ñun lay joxaat yow ma ñëw ma jël par exemple Kumba Keita ak Dieng Abdou ma jox leen ku nekk ñaari paire dàll yu bees tàq ma jënd leen ñaari paire dàll yu bees tàq 2 ans plus tard ma ñëwaat ma gis ni Kumba Keita dafa jël ay dàllam moom mu denc ko dàll yaa ngi rafet mu denc ko mu def ko meuble ma ñëw fekk Dieng Abdou dafa liggéey ak dàll yi dox ba dàll yi yàqu bu may mayaat ay dàll yu gën a rafet kan laay bay Kumba Keita mi ko def meuble laay may wala Dieng Abdou laay may ñun noonu la demee yàlla daf ñu jox xel utiliser wuñ ko mais pour développer l'humanité pour développer adduna bi nga xam ne yàlla moo ko créé te li may woowee yàqum intelligence parce que dafa am benn ay yàlla naan les gaspilleurs sont des frères des diables et le diable est ingrat envers eux innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytan li rabbi kafura right noonu la mu ne les gaspilleurs mais ñun gaspiller cerveau la ñuy def gaspiller intelligence booba léegi puso sax créé wuñ ko wala bu ñu amee quelques ingénieurs tey jii yu créé ay affaires yu inventé ay affaire coronavirus nañ jël affaire coronavirus bi am na ingénieurs yu inventé au moins gars yi dañoo pauvre amuñu kii ay machine pour respirer ak yooyu xam nga li ma la amuñu ko quoi mais ñooñu xoolal mais ñi Macky Sall woowoon pale ñooñu ñooy star yi quoi devant ñooñu quoi ñooñu ba tey kenn xamul seen xam lu ñuy wax waaye boy Awadi boy demoon na non Youssou Ndour boy xoolal Thione Seck bi mu demee lii la wax waaye non Ismaël Lo lii la wax même bu fekkee les gens ne sont pas d'accord wala whatever xam nga non boy Dip Doundou Guiss non Awadi xam nga mais ana ingénieurs yooyu polytechniciens yi inventé xamuñu seen tur
est-ce que loolu ñun nous les encourageons pour ñoom def leen ay star parce que Sénégal dañoo soxla ay modèle lañ soxla ñooñu est-ce que ñun ñu def nañ leen ay star wala ñu jël benn Balla Gaye def ko ci kaye école yi est-ce que ñoo ngi encouragé li ñu war a encouragé ñooñu la ñu waroon def tey ay star biir Sénégal un peu partout ñu gis leen ñu ne kii ñoom ñu gën a am énergie ñoom ñu gën a am cawarte pour continuer di parce que dañ am reconnaissance ay nit kese lañu ñu continuer di am reconnaissance mais bu fekkee ni ñun ñooñu dañ leen di négliger tey ñaata journaliste yu am xam-xam ñoo démissionné tey yan journaliste ngay dégg ku mu neex nga toog sa website ngay wax tey xool leen ñiy wax biir Sénégal di wax sama genre yi ñoom ñëpp sama genre yi lañu kenn demu ci sesti ñi ci gën a am succès laa la bëgg wax tey ba ñuy xool ba ñi nga xam ne jànguñu école jànguñu français jànguñu arabe jànguñu alxuraan jànguñu dara ñoom ñooy taxaw tey dinañ si xeexal ci télé ak rajo yi ñooñu ñooy star yi tey ñoom ñooy star yi te xamuñu sax il faut ñu dégg fii ñu ko mémoriser capacité mémoriser lañu am quoi mën nañu mémoriser nag nga wax benn affaire ñu mémoriser ko waa grand tey li laa bëgg def live loo ci xalaat nga tegal leen ñu mémoriser ko ñu dem bëm dóor right mais est-ce que seen cerveau ñoom mën na toj information wal ko pour indi ay idées yu bees de nouvelles idées ces idées là yi nga xam ñoo ci war a génne africains yi non parce que seen cerveau tàmmu ko seen cerveau da ko xamul sax tàmmul liggéey boobu xamul sax liggéey boobu existé na liggéey copie coller la xam mais pourquoi loolu am parce que amatuñu ay modèle yoo xam ne lumineux modèle yooyu nga xam ne boo leen toppee ñun bi ñu nekk xale defe naa keroog maa leen koy wax dañu daan doser ngandulu ci xoolal kaye bi mooy livre booy da ngay am sac de jël sac bi tëmbal ko gàlle nga bàyyi sac bi gàlle parce que pas jëlal la sac mais ngay doxante ci koñ bi di jàngi école mais pour wone maa ngi nuyu sama sister Garmi Fall Garmi xam nga fi ma gis naa la maa ngi lay gis di la nuyu bu baax yow xam nga bu baax li may wax génération boobu ga n'est-ce pas mooy da nga daan doser ci wane ci koñ bi ne man 6e laa nekk 6e primaire laa nekk 6e lycée lañ ko doon wax. pourquoi parce que dafa amul ay modèle ci koñ bi ay grand yoo xam non booy grand booy université la nekk gars booy kii parce que loolu moo amoon moment boobu jusqu'à bi Ablaye Wade di ñëw peut-être la rupture am nga mais il faut ñu delluwaat ci loolu. ñu créer pas ay footballeur kese nekk star xam nga mais ñu jël ñi nga xam ne au moins amal nañ dëkk bi njëriñ ñu def leen ay star ñooñu ñu may leen ñu am énergie wu gën a sawar ci liggéey bi ñu gën a sawar ci job bi loolu lañu mën a développer Sénégal mais bu fekkee ni dañu continuer di diviser wu sama genre yi yenn murid yi mere la yenn tijaan yi mere la yenn ahlu sunna yi mere parce que tu essaies d'être équilibré d'être juste mais foofu nan lañ ciy génnee ku nekk bu nekkee si boppam rek lay xool nan lañ ciy génnee ku nekk bu nekkee amoo yow idée de citizenship citoyenneté te loolu sax ñi may njëkk a blâmer mooy les écrivains là les auteurs les intellectuels laay wax sax maanaam les intellectuels yi ñoo établir proximité entre ñoom ak peuple bi intellectuels yi loolu lañ njëkk a def yéen fàlliku sama génération grand góor gi nuyu naa la dañ daan ñëw di lire Zambala lañ daan lire Hakim Zambala ñu ñëw biir Afrique nekk le seigneur de la jungle ñun suñu génération loolu moo fa amoon mais da ngay dem ci école bi ñu gis nga mais sa prof du la mës a wax ni mais kii c'est aliénateur quoi lii baaxul ci yow gàlle bi kenn du la ko wax kenn du la wax kenn du la guider da lay bàyyi ngay lire ay yoo xam daf lay aliéné kenn du la ci guider nga génn ci mbedd bi nga romb benn grangal nga gis benn garab benn grangal nga dugal benn bant ci ginnaaw grangal quoi di ko torturer quoi day normal ci yow amul benn mag bu lay wax ni gars mais lii créature la boo xam waroo ko torturer bay kaña bu rombee da nga ko war a dóor xeer quoi kaña bu rombee da nga ko war a dóor xeer ñu ñëw ne la booy rahan gars le seigneur des âges farouches le fils des âges farouches ngay fan rahan benn gars boo xam karaw bi dafa jaune kenn du la wax ni di la guider ne la non waroo topp lii amul benn mag bu koy def mais même mag yooyu bu ñu ñëwee fekk suñu papa yi suñu genre papa yi nga xam ne jànguñu wax mais xool dañuy wax ak ñoom di dugal ay mots français yu te pourtant paa bi xam di doser paa yi quoi. xam nga ba ñoom paa am benn affaire bu drôle bu amoon suñu koñ la benn ci jumaa ji xam nga rek yenn paa yi bu ñu demee tuuti ci tubaab bi dem liggéey foofu tuuti après bu ñu ñëwee. dañu doser yeneen paa yi quoi parce que yeneen paa yi jànguñu léegi benn paa bi moom bon mës na liggéey ci tubaab yi genre cuisinier je pense après ñëw koñ ba toog yeneen paa yi léegi nag si jumaa yi ñu war a job benn tuyau ci jumaa ji mu ñëw mu ne benn paa bi ndeysaan benn paa bi analphabète la quoi xamul
lu xew mu ne ko paa bi naan woy ngarnoo mi ko pour tiwo juma woo ne ko dama ñëw pour tiwo juma bi quoi mais paa bi nga xam ne xaw na dégg tuuti ngeew ne ko mais diamètre ko na futi maanaam mu ne ko diamètre bi ñaata la ko diamètre bi paa bi ne ko diamètre ko ni diamètre maanaam diamètre la mooy diamètre rek paa bi xaw a jàng tourné xool géej ne ko mais xaaltaa mu àndaa diamètre xam nga xool géej quoi ñàngal quoi parce que moom am na lu moo xam na découvrir na benn mot bees bu tudd diamètre léegi moom il faut mu won ko yeneen paa yi quoi donc vous voyez comment ñenn ñi nu ñuy ñëwee as tuut mooy complexe boobu doon am complexe boobu nga xam ne par vis-à-vis ngeew bi te loolu ngeew bi moo ko job ngeew bi moo ko liggéey léegi nag ñun nu ñuy def ba désactiver toutes ces bombes là nu ñuy def ba reprogrammer le subconscient là nu ñuy def ba déprogrammer pour reprogrammer de déconstruire pour reconstruire li nga xam ne moo ciy génn Sénégal mais loolu mooy wax ji loolu nag mënul am tant que ñun ñoo ngi ci l'émotionnel du am du dem tant que ñun xalaatuñu nekk benn autour de l'essentiel mais xiiroo ŋaayoo sama sëriñ moo gën sa sëriñ kii saaga na sama tariqa kii def na lii mais après xalaat leen xale yii di ñëw dans les générations futures foofu la ñu war a concentrer wu les générations futures mais ce sera pas possible ban lekk la ñuy bàyyi les générations futures yéen est-ce que doo la xool benn instant ngeen xool Mamadou Dia ni ñu ko tëjee woon ba kenn ki ngeen xaw la bon da ngay respecter bien sûr mag ñi et tout mais du la xaw a déranger tuuti dina la déranger nga ne mais attends pourquoi jàppale wu ñu Mamadou Dia pourquoi ñu jàppale Senghor les générations d'avant xam nga on se pose cette question là mais ñun loolu lañ bëgg a def les générations futures mais nañ ci réfléchir est-ce que nous avons le droit delloo jël affaire boobu joxaat ko bàyyi leen lekk boobu quoi héritage boobu noonu génération future non man daal pour nga xam Matar dootuma si ñëwaat nag man instant bi sama philosophie mooy nañu fexe ñi mën a ànd rek ñooy ànd ñi mën a ànd rek ñooy ànd ñi mën a ànd nañu fexe ñu ànd fi sabilillah ñu liggéey fi sabilillah mooy nañu fexe ba ñi nga xam ni ci école nasaraan bi lañ jóge nañu fexe ñu approché ñi nga xam ni ci école arabe bi lañ jóge wala école islamique bi parce que ñëpp ay intellectuel lañu fu tubaab bi moo ñu gëmloo ni ku jàng école France yow rek yaay intellectuel mais arabisants yi ay intellectuel lañu ñoom tamit donc li ñu war a am mooy ñu fexe ñaari école yooyu ñu toog ñu xool lan la ñuy organiser ñi nga xam ne màcc nañ côté économie ci ñaari écoles yi ñu toog ànd ñu inventé dara ñu bind il faut ñu bind nañu toog ñu bind nañu toog ñu bind ñu xam ne lii ñoom ñoo ko génne xool leen tey les conditionnels bi xool leen tey fu mu mujjee seey na parce que am na ñu muy déranger donc bind boobu dafa am solo suñu ennemis yi lépp leen déranger ñun daf ñoo arranger donc nañu bind quoi ñooñu nañu daje ñu bind ubbi leen livre Sëñ Tuubaa ngeen ubbi livre El Hadj Malick ngeen ubbi livre Yonent bi ngeen ubbi Alxuraan bi ngeen ubbi livre Bible bi whatever ubbi leen livre yëpp ngeen xool tey jii même chrétiens yi dañuy wax ñu rek chrétien bi ñun dañoo bañ njaaloo chrétien bi daa bañ njaaloo islam dox ko bañ sàcc ñun dañ ko bañ ñun dañ ko araamal chrétien yi araamal ko fen ñun dañ ko araamal chrétien bi araamal donc ñun lu tax ñu war a am problème par rapport ak ñun toog autour d'une table pour liggéey li war a développer Sénégal mais mënuñu si am problème peut-être au niveau peut-être ngëm pas-pas peut-être foofu la ñuy amee ay différence mais par rapport liy développer Sénégal mënuñu ci am problème te ñun dinañ inventer benn laïcité boo xam ni wallahi du bokk ak laïcité bi ñu l'impérialisme occidental Ousmane Ndaw nuyu naa la mon frère bu ñu l'impérialisme occidental imposé parce que laïcité boobu poison la mooy bi ñu jox ni poison la pour ñun donc ñun dafa am laïcité boo xam ne ñun ñoo ko war a kii boo xam ne du perte de vue ñun nu ñuy xoolee adduna bi laïcité boobu lañ soxla te loolu dañ ñëwagul dañ ko war a inventer te nan lañ koy inventer mooy borom xam-xamu Sénégal yëpp nañu toog autour d'une table ñu génne dara léegi nag kan moo koy organiser dem leen ci xalif général des Mourides ngeen wax ak moom ngeen expliquer ko dem xalif général des Tidiane ngeen dem xalif général des Layène dem xalif généraux yëpp ngeen dem ci église bi ngeen waxtaan ak ñoom ci kii ñoom dinañu xool ci mouridisme yeneen fàlle gaayen boobu Tunkara bi muy créer gars yi la Tunkara yeneen fàlle Tunkara bi muy ñëw di wàññi gars yi moom en tant que professeur universitaire am na benn gars bu sol lu bu la ñëw ak benn baylaat mais xaw na rey Tunkara mais kooku anamu vous voyez il était trop pertinent quoi xaw na rey Tunkara di won xam nga ko Tunkara day damat gars yi muy won Tunkara par exemple mais ay planéem ci son propre livre mu koy won ay erreur de syntaxe erreur de whatever
mais ñooñu ñoo ngi biir Sénégal ils sont à dénicher ñu génne leen ñu def job bi bu ñu defee job bi wallahi ñun doo leen ñu gisati ci ay live ñun boobu la ñuy pare ci live yi parce que sera mission accomplie waaw mais tant que ñoom génnuñu mais n'importe qui dina génn jël téléphone am def live surtout maa ngi jéglu gars yi bu nekkee guddi na ci freestyle juste pour revenir pour mu leer encore une fois na gars yi comprendre ñiy wax ni waaw danga ne loolu dama si ñëwaat quoi le discours dama ne le discours de Mame Cheikh Amadou Bamba le discours de Mame Maodo Malick le discours de yonent bi ñoom en tant que nit laa wax de parfait wul mënul parfait dama koy leeral encore une fois lu tax ma wax loolu mooy ñun ñooy problème bi bu discours bi parfait ñu ne discours bi mooy alxuraan mu ñu jël teg ko même niveau que xam nga lu ñuy def après ñun ñu commencé naan sëñ Touba mooy yàlla ñu commencé naan Mame Maodo mooy yàlla après ñu ne avant loolu sax ñu ne yonent bi mooy yàlla yonent bi mooy yàlla ñun loolu la ñuy wax problème bi du ñoom de non ñun ñooy problème bi man foofu laay waxee mooy ñu xam ne ñun ñooy problème bi ak nit ñi ak suñu xër dama ko ñu fenn ñaata ñooy wax fii sëñ Touba mooy yàlla ñaata ñoo ko fii wax wala wax keneen mooy yàlla da nga koy dégg Sénégal donc yàlla moo koy def exprès parce que xam nañu ñun ak suñu xër surtout ñun noirs yi donc bu defee lu parfait rek automatiquement ñun dañu ëppal ñun day ñëw di def loo xam ne sëñ Touba sant ko xoolal rek tey li ñuy def biir Sénégal loo xam ne sëñ Touba santul leen ko fenn ça n'a rien à voir ak moom comme xam nga li gën a doy waar mooy dama gis ay kémit yoo xam ne il parle de gëm ay ancêtres quoi ñoom loolu la ñuy wax ay gëm ay waxu dof la ñuy wax quoi ñoom xam nga mooy tawhid dañ ne ñoom seen maam yi la ñu gëm quoi ñoom loolu la ñu gëm mais ñoom par exemple da ngay gis ñu wax loolu ba pare ñu dugal sëñ Touba ci seen discours quoi may leen mais attendez dañu wax waxi maam yi waxi xërëmu Égypte yi ba pare ñu boole ci sëñ Touba may leen mais non sëñ Touba n'a rien à voir ak li ngeen di prêcher même Cheikh Anta Diop n'a rien à voir ak li ngeen di prêcher parce que Cheikh Anta Diop war na leen ne affaire bi doy affaire de racisme du racisme parce que tubaab la marié donc c'est fini war na leen du racisme ok donc arrêtez avec vos histoires de séparer adduna bi parce que kémit yooyu loolu mooy seen job mooy fexe ba jaxase adduna bi séparer nit yi donc mu leer quoi ne ñun dañu war a def tout pour que tous ces réseaux mënul ñàkk nag mais ñu ñafe au moins ba mu wàññeeku quoi parce que nous sommes attaqués de partout te attaques yooyu yëpp lan la Iblis la attaques yooyu lan la dafa am ñi ñuy wax des sociétés secrètes ñoo ngi biir Sénégal et se cachent dans la lumière Mame Abdou Aziz Dabakh def na si ñoom sorti nee na ils sont là dem na ngay xooli Mame Abdou Aziz Dabakh contre les francs-maçons mu ngi foofu ci YouTube bi nga déglu li mu wax donc ils existent ils sont là ñoom ñooy manipuler dañu gëmloo ni ay murit lañu dañu gëmloo ni tijaan lañu dañu gëmloo ni laayeen lañu dañu gëmloo ni jullit lañu dañu gëmloo ni chrétien lañu fekk ñoom Iblis lañuy liggéeyal kon ñun nañu concentré sur l'essentiel ñu jéem a et puis construire autour de l'essentiel man loolu mooy sama discours xam nga keneen ku ci wax leneen nag dootuma si ñëwaat xam nga maa leen nuyu yéen ñëpp Youssouf Baro sa waa ji salmini ma